asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci diine ji ñu bokk ak jikko yi ñu bokk te wër di ko rafetal jamono bu nekk kenn ku ci nekk di farlu sa kémt lay kàttan noo gën di jagale sa ay jikko. li tax ñu dëkk ci tomb bi nag tey mooy dañoo gis ne yërmande mi ngi jeex yërmande moom mi ngi jeex ndaxam rabu àll yi nga xam ni ñoom la ñu jàpp ni ñooy ay rabu àll ñoom sax bu ñuy wone coxor wala ñuy wone luy nuru coxor ci nit loolu par nécessité lañ koy def maay munta ñàkk lekk moo leen koy tax di def. ndox suuf muy jaan mi ngay dégg foo déggee ñu ne màtt na nit rek da koo jege lool wala mu joggi ko. yeneen rabu àll yi ci desit néew na ci boo xam ne bii dana wone soxor di fàdd rek ci coobarey boppam te fekk xiiful marul néew na ci. wala boog ñu tooñ ko loolu mooy indi ci rabu àll muy def benn comportement bi. waaw bu ñu àggee ba ci nit nag moom gën a nuru rabu àll yooyu fan lañ jëm loolu tubaab di wax méchanceté gratuite soxor goo xam ne gi yow dara nekkalu la ci dara. nga xam ni dama gis benn vidéo loolu bari na moos vidéo yi ni mel ñu koy wane di reetaan benn jigéen boo xam ne bii mi ngi ci benn bus sol mbaxaneem bu ñu ràbb am ku dikk ne foqet mbaxane ma boppam wuññeeku nga xam ni karaw ga dafa dem lu ci baree deñ na mu leel bopp ba daal melokaan woo xam ni wii wu yërëmtalu la waaye du woon bu ñu war a reetaan moos. mu nekk ci biir kaar bi di jooy di xëccoonteeg ñoom mbaxane ma ñu koy sànnante mu dellu kenn jël mbaxane lu ñuy wax kàpp la boog képpi teg ko ci kaw boppam di ko ba tey di ko tooñ di ko këll-këllee mu këf mbaxaneem delloo ci boppam keneen fëkkaat ko ay moroomi doomam ña ngi ko booleeg di ko filmer kii filmer am na keneen kuy filmer ca wet ga. loola ñu fas ko yéene di ko partager ci WhatsApp di ko partager ci réseaux sociaux yépp luñ ca jublu di ko kekkantoo ndaxam kooku de moom bu desoon ci rek moom dong ñooñu koy foowe ak di ko këll-këllee duñu ko gën ci jëmm duñ ko gën a présentable wala boog boppam ba mooy dàq mos seen bopp ya. te ñoom ñooñu di ko foowee di ko këll-këllee di ko tooñ di génne rangooñam di ko merloo ndaxam ñooñu melaluñu seen bopp ñoom nu tax ñu gën ko. lépp coobare suñu boroom la ndax léeg-léeg nit ki néew doole dana ko gaar manqué xel dana ko gaar ba tax mu melokaan boo xam ne bii léeg-léeg day yërëmtalu ci ku am xol waaye du doon koo xam ne kii ku ñuy këll-këllee di ko foowe ndax ñàkk wéeruwaay. ndax am yaakaar naa ne day bu fa doomam nekkoon wala mbokkam mu ko jege nekk fa du seetaan loolu. kon ñooñu war nañu tamit ñàkk nañu jom ndax loolu ñu koy def waroon nañoo fexe ba ay bokkam dégg ko ñu seet lu say réaction. waaw ana buur bi bind jëmm jooju nga xam ni moom la ñu xeeb ba tax ñu koy doyadal noonu. xanaa ñoom rusuñu yàlla ñoom de li ñu gën a wone mooy ndaw si day xëy na zahiram manqué na melokaanu biteem xëy na doyadi na waaye ñoom seen melokaanu biir moo doyadi. seen xol ya moo wow seen xol ya ñoo feebar seen xol ya ñoo fatt ñoo sànku ñoo lëndëm. loolu ñuy def dañoo fàtte ni waxi wolof ba nee na dund gu sotteegul mook weeru koor ñoo yem. bés boo xëyee suba rek juubu weesul ci yow. loolu lu jar a bàyyi xel la. kii nga jàpp di ko doyadal di ko xeeb di ko def yi nga koy def mën naa am
fii ki weer rek mu gën law demin fuuf. ana sutura ana yërmande ana ñeewante nit gis ko yaakaar ne dafa doye di ci zahir ba tax nga koy toroxal loolu rafetul jekkul demul bay baax te képp kuy jëf boobu façon jëf na la leer ni génn nga ci ngëm yàlla yow xawma loo am waaye ngëm nekku fa loolu it di samay wax ki yàlla yónni woon ci ñun moo ko wax laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi aw kama qaala alayhi salaatu wassalaam nee na kenn ci yéen du gëm dëgg-dëggi gëm lu dul la mu yéene boppam moom la yéene mbokkam loolu nag façon gu jëf yenn yi mandargaalu ko nit ki daal boo ko xoolee mu doyee di ci zahir mënatoo koo yërëm mënatoo koo dimbali da ngay maandu ci moom waaye jàpp nit di ko fowe mel na ku yor sa poupée loolu bokkul ci ngëm bokkul ci ngor bokkul ci rafetal assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.